Dafa ñaw nak
ko xamne rek am la nak lu bax rek la wax man so gisé man mo meuna taxaw fi tay di wax yalla mo ndax ku nek buñ ne yalla yow yalla dafa jaarale dara ci yow be tax yow nga meuna ag fofu fi ma taxaw ni tay man mo ma fi taxaw lo mo ma ci amerika ba ma ñeké bu ga isi ni kon ma lo meuna ak ci dekk bi sax daf ma ñeké bu ga isi ma biir suma biir doom ni alaaji omar mu mel ñu mere na ma ndax daf ma yaaga sédo ba may xalel ba tay mu mere ma waye la ma mere mere taxul ba tay xelamal ci ma fu mu gestu rek xelamal ci ma bol bu mu gestu xelamal ci ma ba alaaji omar dem bay am ñaar ñetti at ba juroomi at ba ma ñew fi asma doom di sédu ñi sa at ba asma doom di legi am ko ci di mu gëndé pass fayal ma ma suma yaay yépp ci ñu amé mo ma tag ci dekk bi ni lu xew suma kër ci lu neex lu naxay suma jëkkar ni ni mo fal bi amul bunta bu ñu dul digal na ci lu baax wala ci lu bon may ko ñaanal yalla yalla nako fi yalla gëna sax tanka bu taxaw di def ko muy tanki ramatulay jox bi ramatulay jox taxaw won ak dalaw jox yalla nala fi yalla bay nga sut ndaw jox bu ñu la tuddé fa li ñoo ñaan ci yow yépp yalla la ko yalla defal def ko ci sa njabot lo bu ga yaako xamal sa bopp yalla la ko yalla defal may xassal nak suma jikkar fuma dem xassal ko tam ku bax ci man nak ko falé la kuma sa fola ta buñ bolé yi ñu bolé suñu jikkar yi nak ñoom mi tamit ñoom ci bolé mbokk gi lañ ñepp ci ndioxel lay dé ñoom ñepp bokk ci ndioxel may ko ñaanal tamit ñu ñaanal ñepp tamit yalla fi yalla wacce jamm bolé mbokk gi mu doon ben gën ñu jubal ñi amu doomi jannalé yalla may